mbokk yi di safoo di suivre 5M TV Sénégal daleen ak jàmm dañ koy door rek kàddu Ahmed Suzanne Camara yëkkati woon teg ko ci kaw kile di Ousmane Sonko di wax ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey looloo waral nag yenn ci ay jàngalekat bokk ci parti bi di Pastef déposé nañ benn plainte ci kanam procureur ñeel kii di Ahmed Suzanne Camara. ginnaaw Ndakaaru préfet bu Ziguinchor daal dinay aaye manifestation bi nga xamante ni waaye askan wi ñoo ko waroon a amal suba. préfet bu Ziguinchor nag daal dina koy aaye maanaam daal amuñu lii di autorisation. waaye ci fàttali démb Ousmane Sonko bi muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi kàddu yi dafa xamle seen manifestation boobu dara mënu leen koo tee def. duñ génn Pastef ba tey ndax buñ sukkandikoo ci kii di El Malick Ndiaye nekk porte parole bu Pastef di xamle ni kii di Bassirou Diomaye Faye dafay jot ay menaces de mort di ko tëkku ak nit di wax ne dinañ jël li di bakkanam buñ sukkandikoo ci El Malick Ndiaye. mbokk yi li la fi nekkoon actualité ñu ni jox rendez-vous beneen yoon incha allah.